asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a ngi déglu Xuraasul Iraada. ñoo ngi nuyu Serigne Cheikh Diop, di nuyu Serigne Abibou Gaye, di nuyu Serigne Massaer Mbuub, di nuyu Serigne Jibril Gueye ci Njaarim, di nuyu Ba Alaaji Cissé ci Kaolack, di nuyu Cheikh Ahmad Tidiane ci Gambi, di nuyu Cheikh Amsatou mi nga xam ne mboolem luy tafsir yi moo koy boole di ko dugal YouTube bi, moo koy def ci ay clé di ko denc, nga xam ne lu ci waay soxla xëy na ko laajee dina la ko delloo si waat ba nga mën caa jot. ñu ngi koy sant ci loolu, yàlla na ko ci yàlla fay. di nuyu suñu mbokk jonneen ba ci Mali ak ci Abidjan, di nuyu Ismaïla mi nekk Sénégal, di nuyu suñu mbokk mi nga xam ne mooy seen jëmmooy nekk ci Mauritanie, di nuyu suñu doomu ngéyeen jooja fa nekk, di nuyu ñi nekk South Africa, di nuyu Moustapha Fall ci Italie ak ña fa nekk, di nuyu mboolem ci nga xam ne yaa ngi ñuy déglu di déglu Xuraasul Iraada ci waxtu wii. léegi nag ñoo ngi dem ci tafsiru suuratu Saad. bu la neexee itam nga tudde ko suuratu Daawuda, ndax ab histoire yonent yàlla Daawuda daf cee nekk. suuratu Saad Makka la wàccee, sittun wa samanuuna aaya la, juróom-ñetti fukki aaya ak juróom benn. ginnaaw bismillahi rahmaani rahim. Saad allahu alam bi muraadi bi zalika lañ wax. wal qur'aani giñ naa ci alqur'aan ji zi zikri jadi boroomuk tedd tey boroomuk waare, waxuñu dëgg. la nga xam ne moom la ñu wax ne yàlla dafa am ndend, dafa am dendandoo, ngiñ lii ak wax ji tontul subhaana rabbika rabbil izzati amaa yasifuuna la, ndax amaa yasifuuna la ñuy melal yàlla mooy jabar ak doom ak ndend. léegi nag Saad dikk nag di weddi ne Saad giñ naa ci wal qur'aan giñ naa ci alqur'aan ne di zikri alqur'aan ji boroomuk waare te di boroomuk tedd, waxuñu dëgg te lañu sàkkal yàlla doom ak shariik te mooy moroom, te moo waral subhaana rabbika rabbil izzati maa yasifuuna. tontu laa ngoogu. bal li fi nekk kay bal diit allazina gaa ñi nga xam ne kafaru weddi nañu fii izzatin ñi ngi ci ak jombulu nag mooy loo jombale loo war a def te tee nga nar koo def, moo di ak jombulu. wa shiqaaxin akuk noonoo yonent bi jaar nii ñu jaar ne mooy ñu séddoo suuf. al shiqaax mooy tàqalikoo ku nekk dem. këm bari na ahlak naa bu ñu alakee min xabli im jiitu leen fi min xarnin ci aw xeet fanaa daw te ni woote ak wàllu jamono ja alkande ja dikkee wala ta déet hiina manaasin ñi am ak xëttiliku ak mucc ca jamonoy mbugal ga. wala ta déet hiina manaasin di jamonoy mucc, ndax kuy mooy yàlla ba yàlla yónnee ku lay alak bu alkande dikkee woote dootu la taxatee mucc, moo tax wala ta déet hiina manaasin jamonoy mucc. wa aji boo ñu yéem an bopp jaawum dikk ne leen munsirun kuy xuppe min gu bokk ci ñoom, Muhammad di Quraysh di Asimi di arab yi juddu maase ñoom tollook ñoom ba noppi yàlla yónni ko mu di leen woo. waxaala wax alkaafiruuna way weddiya haasa lii sirun ak ja saa'irun haasa kii saa'irun ab jibarkat la kadaabun budul wax dëgg. ajaala ndax defunu al alihata buur ya ila an waa'idan def ko benn buur. ina asaanaka lii la shay'un mbir la ujaabun lu di yéeme, ndax daa bëgg a def yàlla yëpp def ko muy jenn ji ci asamaan te ñun duñ suñu yàllay mbakkar feggul yi kat moom lu yéeme la. wanta laxate boy almala u gaaña min tukkee ci ñoom fa ñu daje woon fa yonent ba ca pénc ma mu di leen waar. foofa lañ tasaaroo kenn ku nekk wéy di wax naan an héey imsho wéy leen ca seeni kër
wasbiru te ngeen sax ci muñ ala aliatikum ci jaamu seen buuri yàlla yooyu ngeen xam ne yéen ko defaral seen bopp ina asaanaka lii ñu wax ci tawhid la shay'un mbir la moo xam ne yuraat mu ñuy delloo ci suñu diine maanaam lii moom duñ ko balu suñu diine maa sami naa dégguñu bi asa ci lii fil millatil axirati ci diine yi fi mujjoon yonent yàlla Isaa fi mujjee ñëw lii mu wax waxu ko ah kay moom la wax xanaa dafa jóge ñu dural ko leneen waaye moom loolu la wax bennal yàlla kennal yàlla la wax in asa déet lii ilaxtilaaxun ndare lu ñu sos mu di ay neen mu di ay fen a unsila alayhi ndax dañoo wàcce ci Muhammad azikru alquran min baynina ci suñ diggante nun mu ne nii ne jëwu ñu ne jëwu magunu gënunu askan di bokk yàlla tànn ko di ko yónni moom dong loolu d'accord ci balli fi nekk hum ñoom fii sakki ni ngi ci sikki sàkka min zikri ci sama alquran ji ma wàcce ci Muhammad balli fi nekk la maaye suuxu mosaguñu asaabi mbugal ga waaye buñ mosee sama bu ñu ko mosoon danañ dëggal yonent bi te duñ ko weddi waaye ñàkk mosa tax ñu di ko weddi am inda ndax dafa nekk ca ñoom xasaa'inu rahmati rabbika ndambi yërmande yi sa boroom al asiisi moom mi aji nguuram alwahaabi moom mi aji maye am la ndax daf leen a ñeel ñoom ñooñu di weddi Muhammad mulku samawaati mu nguurug asamaan wala di ak suuf wa maa bayna ak li nekk ci seen diggante ndéem wax nañu ko fal yartaqu ndéem nee nañu lu tax ñuy wàcce ci moom alquran te gënunu ndéem wax nañ loolu fal yartaqu fil asbaabi nañu yéeg ci yooni asamaan indi wahyu jox keneen ku leen neex ku dul Muhammad ñu tànn ku leen soob jundun ab xare maa bu xeebu hunaaka foofee mahsuumun di bu ñuy mabbu minal ahsaabit bokk ca mbooloo yee doon soto yonent bi ci jamonoy ahsaab ja kasabat weddina xabla jiitu waa Makka xawmu nu in ñooñ noo in wa adur ak ñooñ aat wa firawna ak ñooñ firawna sol awtaadi moom ma doon boroom daaj ya nga xam ne dafa amoon ay daaj di ca yeew képp koo xam ne moom lay mbugal yeew ci ay loxoom ak ci tànkam wa samuuda it weddi woon na wa xawmu lootin weddi woon nañu wa asaabul aykati ak ñooñ boroom dédd ga wa asaabul aykati ak boroomi dédd ga aykati moo di àll bu ne taras ak dédd layka ci boppam nag garab ak dédd lay tekki ci ay wolof te ña nekkoon ca gott ba di asaabul aykati borom dédd ya kooka Suaybu la ak ñoñam ulaayika ñooñi al ahsaabu ñoo doonoon kuréel ya nga xam ne ñoo daan weddi yonent yi te yàlla daf leen a alal in kullun déet képp illaa ndare kadaba weddina arusula ndaw la ko dañ ko yónni woon ci kuréel yooya fa àqase war iqaabi sama mbugal ci ñoom wa maa yansuru du muñ a ndiku haulaa i ñii illaa say atan lu dul yuuxu waaye seen genn dong amaa waa kër Muhammad nag kenn du leen alal ci àddina genn ak yuux daal la ñuy xaar mooy bis bu yowmal xiyaam jotee gaa yi yuuxu ñu wal buuf te ñëpp dee maa la aat déet di ñeel yuuxu ga min fawaaxin yuuxu gu ko tiim maa la yuuxu ga min fawaaxin ak muñandiku akuk dellu bu wàccee ñoom ñëpp dañuy alku waxaalu ñu wax ne rabbana yow suñu boroom ak ajjil gaaweel lanaa ñeel ñu xittanaa téereb jëf sunu xabla yawmil isaabi bala ñoo réglé bu leen yonent bi waaree ba ne leen yéen yàlla du leen alak mi ngi leen di xaare yuuxu yawmal xiyaam ñi di ko ñaawal naan waaye yàlla indil suñu téere bi ñu jëf fii léegi balaa yawmal xiyaam ñu jàngal ko suñu bopp waaye loolu la ñuy wax naan nanu yàlla indil suñu téere ñu jàng ko fii ginnaaw yawmal xiyaam loola moom diijoo tax ñu di ko wax moo tax yàlla ne ko isbir muñal ala ma yaquluuna ci li ñuy wax waskur te nga fàttaliku abdana sunu jàmba daawuda kay yonent yàlla daawuda sul aydi ka di boroom gàttan ci jaamu yàlla inna uuna ko moom awaabun delluwaa kon la woon ci boroomam waaye nun itam innaa naka nun saqarnaa tàggatoon nañu aljibaala doj yi maahu ànd ak moom yu sabbi na di sabbaal bil ashi yi ci ngoon wal israaxi ak suba
kon xëy sikkar gontu sikkar xëy sabba gontu sabba xëy jégglu gontu jégglu xëy julli ci yonent bi gontu julli ci yonent bi du ay bidaa ndax yàgg na fi yonent yàlla Daawuda daanu ko def waaw comme ni wasifa yi def nii suba ngoon yonent yàlla Daawuda daanu ko def mu ngi noonu wax na ko ci alxuraan ne innaa naka nun saqar naa tàggat nañu aljibaale doj ya maahu mu ànd ak ñoom yu sabbi na di sabba bil asi ci ngoon wal israaxi ak suba ak waxtu fenkte israax mooy waxtu fenkte mooy waxtu suba wa tayra tàggat nañu njanaaw ya mahsuratan mbir mu ñu boole kullun képp la u ñeel ko awaabun di aji dellu ci moom yonent yàlla suñu borom wa daawuda ak doj ya ak njanaaw ya yëpp nag ñooy dellu ci yàlla suñu borom waaye la u googu du daawuda de la u googu yàlla wa sadat naa te nu dëëral mulka u nguuram ga waatey naa u jox nañ ko al ikmata ak yónneen wa fasal xitaab bi ak tàqaleeg wax mooy wax ju dëggu wa al ataaka ndax dikkewula naba ul xasmi xibaaru wayu xulooña istasawaru ba ñu bëttee almiraaba jàkkay daawuda ja daa di bëtt jàkka ja te jaaruñu ca buntu ba isdaxaloo ba ñu duggee ala daawuda ci daawuda fa fasi ate mu tiit min ci ñoom ngir lañu bëtt te jaaruñu ca buntu ba xaaloo ñu ne ko laa taqaf bul ragal nun xasmaani ñaari xuloo ñaari wayu xuloo lañu rek dañu noo tere buntu bi ngir ni ngay jaamu yàlla ñun tam ñu bëtt jaar ca ginnaaw maanaam bañ duggee ci daawuda te daawuda tiit ci ñoom dañ ko wax ne bul tiit ñun ñaari wayu xuloo lañu ku bëgg ñu àtte ñu dañoo bëtt nag jàkka ji ndax ca buntu ba la ñu waroon a jaar ñee da ngaa nekk ci xalwa di jaamu yàlla ñu fekk la ci biir kon fatu jaamu yàlla itam du bi daa yàgg na ci àddina ndax daawuda daana ko def xasmaani ñaari wayu xuloo lañu baxaa daw na baadu naa kenn ci ñun ala baadin ca ka ca des kon faxkum ateel bay na naa ci suñu diggante bi làq ci dëgg wala tustit te bul jeng wa dinaa jubal nu ila sawa siraati ca yoonu ca digg yoon wa ila sawa siraati ca digg yoon wa mooy atte ñu ci yemale ina asaaki ak yi sama mbokk la wada koo ñeel tis on wa tis oona juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent na jatan ci ay wëllu yu jigéen wala ay sëllu yu jigéen wali te ñeel na ma man naajatun aw nag wu jigéen wëllu waayidatun wenn dong fa xaala mu daal di wax ne ikfil niiha warlu loo ma ko ikfil niiha mooy warlu loo ma ko kaffala mooy warlu na te kaffala mooy dina warlu na ikfil niiha mooy warlu loo ma ko maanaam warlu loo ma ko mooy neel wacce naa la ko léegi sama jox la ko war na ma ikfil niiha mooy warlu loo ma ko te warlu loo ma ko mooy sama jox la ko war na ma warloo naa sama jox la nag wi nga boole ko sa juróom-ñeenti nag yeeg juróom-ñeenti nag juróom-ñeent fukk juróom-ñeent waasani tamu not ma nag fil xitaabi ca wax ja xaala daa di wax kuy wax daawuda lan la wax laqad zalamaka tooñ na la bi su aali najatika ci laaj gi mu laaj sa wëlluwu jigéen wii ilaa ni aaji i bëgg koo booleeg wëllum yeddi juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent way na kasiran te bari na min alxutataa i ci way boole yi la yeb xii dana jaw baadu lenn ala baadin te la ca des ila alladina amanu nare gaa yi nga xam ne gëm nañu wa amilu saalihaati ñu jëf-jëf ci biir ju baax wa xalilun te aji niiw la maahum ñoom day ñu niiw la ñu bariwul loo xam ne danañu da ngay gis ay way ragal yàlla ci biiru bool taate waaye ragal yàlla day bu amee ci biiru bool taate kon jël sa boole jëf yi sa morom du mën a nekk moo tax mu ne wa inna kasiran bari na minal xulataay ci way boole yi alal la yeb xii dana beew baaduhum ñenn ñi ala baadim suñu ca des fop seen alal boole alal yi ñu ca des maasale ila alladina amanu mu ne ndare ñi gëm duñ ko def wa amilu saalihaat te ñu jëf-jëf ci baax wa xalilun te aji niiw la maahum ñoom wasanna nag te wóolu jortut dafa wóolu ndax daawuda xam ne la mbir ma demee daawuda annama fatannaahu daawuda nag maa ko ci boole waaye wasanna annama fatannaahu mooy aaya bi annama fatannaahu nattu nanu ko nattu gi ñu nattu nag daawuda banu israil dañ ko ci waxal ay njombe am na itam ñoo xam ne
dañ ko ci waxal ay njombe naan Daawuda doon julli gis soccetu woor buy naaw mu topp ko ndeka soccet ba ca dex ga la jëm ba mu demee ca siyaan ya fekk fa soxnaas capitaine ba mu gis ko bëgg ko tax mu dugg fii génn fii nettali yu ñaaw lañ ca nettali ba yóbbu kooku ca xare ba kooku jóge ci àddina demewut noonu. Daawuda dafa taxawoon ci kaw balkoom di baagante di jàng téereem boobu nga xam ne daa neexoon baat ba bu jàng picc yi ànd ak moom di jàng. yàlla def nag am mbokkam moo xam ne ca soldaar ga la nekk soxnaam génn traversé fraction am seen diggante ndax daa traversé ci mbedd mi Daawuda xool ko gis ndaw sa dong la def gis ga mu gis ndaw sa dong te waru ko yàlla daa di ko ne demal nga xooli te juróom-ñeent fukki soxna ya ak juróom-ñeent doonte xool bi xoolub accidentellement la itam mayuma la ko yow Daawuda na mujj tey ngay sàggan di taxaw foo gisee jigéen joo xam ne araam na la loola la de waaye weesuwut foofa leneen lu waaye wax nag lu dul loolu yaa ko dural Daawuda waaye yàlla waxut la ko. moo tax mu ne wasan na daal di wóolu Daawuda mooy wóolu nag annama fatannaa une dañ koo fitnaal te xool ba mu xooloon ci lu dul yéene waaye ak dajala ci accidentellement mu xool soxna si dinaaram ba xool la ko def te ma nga woon ca këram ndaw sa nekk ca mbedd ba fa la yem leneen amut fastaxfara rabbahu mu jéggulu boromam ca xool ga waxarra mu daal di rot raaki an di aji sujjóot wa di aji rukkoo wa anaa ba mu dellu ci boromam. loolu daal mooy li nga xam ne mooy li nekk dëgg fa xafar naa la oo ñu jéggal ko zalika xool ga. kon léegi ngeen xam lan mooy asanaatul abraar sayyiaatul muqarrabiina léegi ngeen di xam ko ci tasawuf ndax nun xool goo xam ne xooluk daje dong la ci accidentellement yàlla duñu ko jàppee bu ñu dawalee suñ bët ci gaaw sax ak pay lañ cay am. Daawuda nag moom xool ga xooluk accidentellement la du lu mu namm waaye daf ko ne yow am nga juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeenti soxna na mujj tey ngay taxaw fooy gisee soxna si keneen gis la ko def te jubluwu ko ci. fa xafar naa la oo ñu jéggal ko zalika loolee mu defoon mu di xool ga wa inna la uute aji sax la ñeel ko indanaa fa nun la zulfa wërsëgu àddina ak soxna yu mën a jàpp wa husna ma'aad bin ak rafetug dellu ca àllaaxira. foofu nag bu fi topp nettalikat yi nettali ndax nettalikat yi nettali lu ñu fa nettali yëpp dara du ca dëgg. yàlla na ko yaa Daawuda yow Daawuda innaa nun jaal naa ko def nañu la xalifatan ngay kuutaay fi la di ci suuf ngir atte li ma santaane tere li may tere faakum bayna naasi bil aqi na nga atte nit ñi ci dëgg wala tattabi'il hawaa te bul topp sa bànneex fa yadullaka mu réeral la an sabilillahi ci yoonu yàlla inna alladina naka gaa ñi nga xam ne yadilluuna dañuy réer an sabilillahi ci walif yoonu yàlla la ñel ne leen asaabun mbugal shadidun gu tar bi ma nasu ca la ñu fàtte woon ba bañ a def nag sa nay noona yawmal isaabi bis pénc wala boog bu doon waaw bi ma nasu la waaw ca la ñu fàtte bu doon nasu nag leen lay tekki bi ma nasu ca la ñu fàtte yawmal isaabi bis pénc ba nag la ñuy am mbugal googa wa ma xalaq na samaa binduñu asamaan wal arda ak suuf wa ma bayna uma ak li ci seen diggante baatiran ngirug neen bañ di fi def ak mooy ak def ak neen zalika nag loolu muy bind asamaan ak suuf ngir ak neen zannu ladina kafaru moo di njortal ñi nga xam ne dañoo weddi. waaye nag fa waylun mbugal lillazina ñeel na ñi nga xam ne kafaru weddi nañu minan naari ci safara. foofu la ñuy yem tey bu subaa ñu jàll ci beneen. alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salaamu ala sayidina muhammadin ashrafil mursalin. ñi nga xam ne ñooy ànd ak nun ci tafsirul quran bi ñoom ñëpp ñoo ngi leen. kon loolu mooy suñu leçon tey bi dañoo noddoon ñu dem ca jàkka ja. li jëra leeral rek inni ahbabtu hubbal xayri an zikri rabbi. foofu ab maanaam dafa nekk ab ruq boo xam ne
ngir nga mën koo tekki il faut nga am setantal bu baax te nga sukkandikoo ci boroom xam-xam yu mag yi nga xam ne dañoo xuut ci wàllu tafsir mooy tax nga mën koo tekki normal. xam nga inni ahbabtu hubbal xayri an zikri rabbi mooy man bëgg naa bëgg fas xayri jooju fas lay tekki ndax alxaylu maasumun fi nawaasi xawma alxayru maasumun fi nawaasil xayli la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax man bëgg naa bëgg fas an zikri rabbi maanaam bëgg gi ma bëgg fas nag maa ngi ko jële ci fàttaliku gi may fàttaliku sama boroom comme nga ne an abi hurayrata radiyallahu an nabii sallallahu alayhi wa sallam qaal waaw noonu rek la mel waaw maanaam boo ne an abi hurayrata mooy jëlee naa ci abi hurayrata an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam abi hurayrata jëlee na ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam an zikri rabbi ubbul xayri maa ngi ko jëlee ci zikru rabbi dégg ngeen li may wax bu baax inni ahbabtu hubbal xayri an zikri rabbi waaw bëgg naa fas waaye bëgg gi may bëgg fas maa ngi ko jële ci fàttaliku gi may fàttaliku sa boroom war a yëkkati jaar ngir wooteel ko waaw an zikri rabbi mi ngi mel ni nga ne an abi hurayrata radiyallahu anhu da nga ko caa jële an nabi sallallahu alayhi wa sallam daf ko ci jële an zikri rabbi loolu lay tekki waaye du tekki ne bam teree maa déedéet du tekki loolu yal na yàlla tënk ci njub tënk ci sellal rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab Serigne Cheikh Diop ñoo ngi lay nuyu di nuyu Serigne Abib Gueye Serigne Jibril Gueye Serigne Oustaz Massayer ba Alaaji Cissé ci Kaolack ba ak sama mbokk male Cheikh Tidiane Niang ca Gambie ñoo ngi nuyu ñi waa Afrique du Sud ñëpp waa Mauritanie waa Mali ba ngay dem Abidjan ba ngay dem dëkk ba ñuy wax Gabon mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu ba ci état bi ñëpp ñu leen di nuyu di ñaan yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm yàlla nañu yàlla may fanaanum jàmm ba ëllëg ñu yeewoo ci jàmm jëlaat beneen darsu bi jaay nabi sallallahu alayhi wa sallam. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen mbokk yi nga xam ne yàlla def na ngeen di ñu déglu te di ñu déglu ci Hurrasul Irada yéen ñëpp ñoo ngi leen di nuyu bàyyiwuñu kenn di ñëwaat ci tafsiru suratu Saad am na mbokk moo xam ne indil nañu tafsir bi ci Ibnu Kasir wax ci li ñu doon wax ci yonent yàlla Suleymaan ak fasam ya bi may tafsir démb booba Ibnu Kasir mi ngi ci sama wet maam tafsir boobu mi ngi ci sama wet ba teg gis naa it lam ca wax te jàngoon naa ko lu jiitu démb waaye boo delloo ci mawsuaat wala mawsuatul israiliyat wal mawduaat fi kutubi tafsir Muhammad Ahmad Isa moo ko bind daarul xadir jadid ñoo ko muul sama sëriñ boo delloo ci mawsuatul israiliyat wal mawduaat fi kutubi tafsir Muhammad Ahmad Isa moo ko bind waaye nag daarul xadir jadid ñoo ko muul li nekk ci israiliyaat yi ci tafsir yépp danga ko fa gis hadis yañ ca laye ba sukkandiku ko danga ko fa gis te dana la won ne hadis yooyu ay mawduaat lañu yoo xam ne boo delluwaatee ca téere yi nga xam ne ñoom ñooy jàngale ilmul jar'i wa ta'dil di nga fa fekk ne loolu nga xam ne moom la mawsu'a bi wax ñooñu itam dañ cay ànd jàng nag moo xaw a jafe ndax jot la laaj waaye mboolem riwaayaat yooyu nga xam ne moom la mawsu'a bi wax ne dafa wéradi
wax ne addis yi say nekkit ay mawduaat lañu boo am bu fekkee am nga tahsibul kamal fi asma'i rijal nga xool ña nga xam ne ñoom la ñu askane la nettali yooya nga dem ca tahsibul kamal fi asma'i rijal di nga ànd ak Muhammad Ahmad Isa ci li mu wax ne addis yi ñu sukkandikoo bay nettali yooyu ay israiliyaat la te wérut ay mawduaat la bu yàlla dogalee nga am ci leeral goo xam ne moo gën a leer gii ma la wax itam cheikh moom du juyoog ibnu kasir waaye nag riwaayaat yi nga xam ne mooy riwaayaatu israiliyaat ñun ci suñu jàngee duñ ko boole ci li ñuy tafsir man bu may tafsir maa ngi téem tafsir bu ñuy wax mawridu zamaan fi tafsirul quran bi luxatil olofiya tafsir boobu sëriñ Muhammadu Dem al Jurbeli yu moo ko saraa sëriñ Muhammadu Dem al Jurbeli yu góor gi ñuy wax Moor Yaasin Dem mooy waajuram sëriñ Muhammadu Dem al Jurbeli yu mooy magi waajuru sëriñ Amadou Dem Sokone waaye bokkuñu benn baay seen ñaari baay dañoo doon ay doomi baay te it nag moo njëkk a jàngal sëriñ Amadou Dem alquran boo demee ca Diyaa u Nayyirayni yi tamit ba nga xam ne moom la sëriñ Amadou Dem bind mu di sara alquranam ba wax na fa loolu Ibnu Kasir wax waaye wax na fa it li nga xam ne moom la sëriñ Muhammadu Dem wax ba muy yeggal ca Diyaa u Nayyirayni sax Sanama Tijaani yi waxam mu ngi dëppoo ak li sëriñ Muhammadu Dem wax juuyoo nag day am ci saraa waaye ginnaaw du ci aqida du ci sharia ca shariatu yañu man suuxal nga xam ne yeneen tuy njëkk ya ñoo yoroon yooyu sharia daanaka cheikh da ci dul gudd ndax xam nga nettalikat dañuy wax ne julli tàkkusaan la woon may laaj ndax julli juróom nii mu mel doon salaatu subhi salaatu zuhri salaatul asri salaatul maghribi salaatul isaa yi noonu la meloon ca jamono yonent yàlla Daawud ak Suleymaan wala déet loolu na ko nit ñi settantal xëy na nag am na jaamu yuñ daan def ñoom tudde ko salaatu waaye nii nuy salaatoo nun la ko dala ci yonent yàlla Isa Muusa ba ci Isa daawuñu jullee noonu dañ daan mépp te duñu sukk ci suuf di sujjóot loolu moom moo wér la ca topp itam mooy li nga xam ne moom lañ wax nag ci yonent yàlla Suleymaan ca ginnaaw loola ak la ñuy wax ci yonent yàlla Daawuda mu jiitu loola yépp soo demee ca mawsuatul israiliyaat wal mawduaat fi kutubi tafsir nga topp ko saar par saar dina la ko leeral ba mu ne naññ wax la israiliyaat yi ñi ko nettali wax la fañ ko sukkandikoo wax ña ko weddi wax fañ ko sukkandikoo doore dellu nag ca addis yeen sukkandiku jam addis yee wane ne addis yooyee yu daif la waaye nag sama sëriñ li may mujj wax rek mooy loolu du aqida xam ko tax te doon julit ñàkk koo xam du tey ji doon julit bokkul ci liy dugal ci islam nit bokkul ci liy génne islam nit bokkul ci usulul aqaid bokkul ci muamalaat kon ay nettali yu jàlloon la rek nettali yu jàlloon nag waroo da cay am waaye man bi ma saraan yi ne noonu la demee sëñ Muhammadu Dem noonu la ko saraayi ci tafsiram ba te man tafsiram moom laay tafsiré te nag baaxoowuma tiim téere di jàngale waroo kooka ci dara donte damay noppi ñu leeral ba leneen nit la kooka wax rek ca laay yem asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu kon ñu dem ci waskur abdana ayuba isnaada rabbahu inni aw anni masaniya durru bi nusubin wa azab
yonent yàlla Ayuba nettali nañ ko ay nettali yu bari waaye nettali yooyu ñu ko nettali yépp itam la ca wér bariwut. nettali nañ ko ne dafa nekkoon nit ku ragal yàlla, nekkoon nit ku am teraanga, am alal, boole jaamu yàlla ak alal. li may wax nag amut waaye nettali nañ ko nee nañ Iblis dem ca yàlla ne ko, te Iblis boo ko yàlla ne uxruj min ak tey dellu atuwut foofa ba di fa wax dara. kii alalam jee tax muy jaamu yàlla waaye boo ko nattu woon ci ñàkk dana la moy ba mu yàq alal ja. waxuma ne am na de, dama ci jaar pour won leen ne ak ngeen koo dégg. mu wëlbati ko natt ko ci yaram ba mu dugg fi lu nekk daal nettali nañ ko ci. waaye daal suñu mbokk moomu di yonent yàlla Ayuba daal yàlla da ko nattoo woon feebar ginnaaw bu mu nekkee borom alal te doon nit ku baax. mu muñ jàngale ni ñuy muñe, jàngale ni ñuy wàkkiloo ci yàlla ba résultat ba génn alxuraan nettali ko. daal dina yenent bi waskur fàttalikul abdana suñu jaam ba Ayuba is naa daa ba woowee rabbu boroomam ne ko anni man mastaniya laal na ma a seytaanu seytaane bi dus bin ci lor wa asaabin ak mitiit. seytaane laal na ma ci lor, laal na ma ci mitiit. noonu rek ni la ko Ayuba nettalee te noonu la ko alxuraan nettalee. waaye li ma njëkk a wax mooy dafa amoon alal, seytaane dem ca yàlla ne ko nii naa ba issi ci foofu. loolu nit ñi ñoo ko wax waaye alxuraan waxu ko. seytaane nag dina nattu doomu aadama ginnaaw bu mu gëmee yàlla te ragal ko. waaye seytaane moo mu dellu ca yàlla di ko tàggu ji naan ko diw sama bay ak moom dinaa def nii naa ko loolu ni ko nit ñi di nettalee loolu laa la ne deme bu di. waaye nag seytaane moo ko nattoo woon feebar akaw metiit. noonu la ko alxuraan waxee. ñu ne ko urkut wéqal dóoral birjilika ci sa suufu tànk bi haasa lii muxtasalun ndox mu ñuy sangoo la baaridun mu di mu sedd wa sharabun te di mu ñuy naan. nettali yi ci nettali yépp yi ci gën a wér mooy amoon na soxna si tudd Rahmatu te ba mu feebaree ñépp bàyyi ko Rahmatu rekk a desoon ak moom. te Rahmatu moomee sëtëb yonent yàlla Yuusufa la. loolu moom taarix bind na ko, yaxal na ko, wér na. ba nga xamee ne dem na ba amatul maanaam feebar na ba ñàkk alalam ja, ba yàlla def ñu ragal ne kii woppam ji dina ci wàll nit ñi, te ku am opp ji munte wér te kenn xamu ko dañuy ragal ne mu wàll keneen. ba taxoon mu nekk ci wit ndeye dëkkatul ca biir nit ña. foofa la ñaane yàlla ne ko wéqal sa tànk bi, mu wéq ko, ndox ball. ndox moomee yàlla ne ko ndox mu sedd la moo xam ne manes na cee sangu te boo ci sangoo da nga wér te manes na koo naan. noonu la ko alxuraan gàttale. bu ma yeggalee nag dinaa leen leeral li ci hadiis wax ak li ci gaa yi yokk. wa waab naa la ñu may ko ahlahu aw nitam wa misla ak ñeneen ñu mel ni ñoom ma ahum ànd ak ñoom rahmatan di yërmande min naa gu jóge ci ñun wa zikra akug waar li ulil albaabi ñeel boroom xel ya. Ayuba feebaroon na ba tàggoog ñépp ba mu des Rahmatu. ba mu wéri ne ko bàyyi woon ñépp dellu si nañu ak ñeneen ñu tol ni ñoom topp ko. loolu la alxuraan wax. nettalikat yi nag dañ ne seytaane dafa def nii def naa, rey nag ya, rey xar ya, rey gëléem ya, rey nit ña ñëpp. waaw ba muy rey nit ña fu mu bàyyi Rahmatu ba reyu ko. bañ egg ci ne nag ba yàlla wéralee Ayuba dafa dekkalaat ña dee woon. nettali yooyu yëpp man di gis naa ko ci téere yi.
waaye daal dafa feebaroon ba ñëpp bàyyi ko lu dul seen soxnaam su tudd Rahmatu ba ko yàlla delloo ci ak wéram delloo si na ñooña ñépp ba noppi wëlbatiku teg ca ñeneen ñu tol na ñooña noonu la ko alxuraan waxee rahmatan muy yërmande min naa ci ñun wa zikra akuk waar li ulil albaabi ñeel boroom xel yu sell ya léegi nag yenent yàlla Ayoob daa am lu mu sëqoon ak soxnaam soosu ba ne ko dinaa la dóor yari yoon am na ñu wax ne dafa doon dagg karawam gi di ko jaay di ko ci dundal mu yaakaar ne leneen lay def tax mu ne ko dinaa la dóor yari yoon loolu li lay xamal ne wérut mooy dafa am charte yoo xam ne ci la ñuy dóori nit yari yoon te Rahmatu du woon ab jàng waaye ab jeeg la woon bu fekkee ne àtteeb yunti yàlla Ayooba mooy dóor ab jeeg ay yarit xanaa danga ko gis mu def nag sadul noona nga door koo mën a dóor waaye ci sama xel mu gàtt ragal naa ne amul benn sharia ci sharia ay àddina boo xam ne dina ñaaw njort ci lu ko wóorul mu teg cab àtte daal di koy appliquer loolu moom xel nangu ko moo taxit sëñ Muhammadu Dem nettaliwu ko moo lu mu wax dafa wax ne wa ab naa la ñu may ko àlawu ña ko toppoon ñëpp wa mis la ak ñu tol ni ñoom ñeneen ma ahum ànd ak ñooña dikk kon ñooña duñu woon ñu dee rahmatan di yërmande min naa gi jógee ci ñun wa zikra ak waar li ulul albaabi ñeel boroom xel yu sell ya yàlla ne ko waxus jëlal nag bi yadika ci sa loxo dextan sayu ñax fadrib bi i nga dóor ko nga dóore ko sa soxna si wala tax nas te bul fecci li nga xam ne moom nga giñoon li sëriñ Muhammadu Dem wax nag dafa wax ne dafa fekkoon ne moom mu giñ ne dana ko dóor téeméeri yar ngir yéex gu mu yéexoon ba mu koy ragal maanaam yéex gu mu yéexoon ci dem ak a dikk ba mu koy ragal loolaa taxoon mu ne ko dinaa la dóor téeméeri yar waaye dóoru ko téeméeri yar ngir ne ko dangaa njaaloo ndax moom borom jëkkër la woon noonu di la ko sëriñ Muhammadu Dem waxee am na it téere yu ko nettalee noonu wax ne dafa demoon utali ko lu mu lekk yàgg fa lool ba mu dikkee gisatul léttam yi ndax létt yi li mu daggu ko jaay mu ne ko yow su ma wéree dinaa la dóor téeméeri yar waaye nag waxu ko ne dangaa njaaloo waxut baat boobu léegi nag loola mu giñoon na ko dinaa la dóor téeméeri yar moo tax yàlla ne ko da ngay jël sayu sa xam mboob mat na téeméeri bant soo ko dóor yi fekk sa ngiñ li matal nga ko innaa naka nun wajat naa u fekk nanu Ayooba saabiran muy muñkat ni amal abdu di jaam bu baax moom Ayooba inna oo moom awaabun ab tuubkat la buy dellu ci boroomam kooku mooy Ayooba ci gàttal dinaa leen ko indil ci xisa yi léegi nag ñu dem ci keneen muy Ibrahima mu ne waskur ibadana Ibrahima wa Isaaqa wa Yaquba ulil aydi wal absar waskur fa tuddal ci téere bi ibadana suñu jaam ña moo di Ibrahima wa Isaaqa ak Yaquba ulil aydi ñi di boroomi kàttan ci jaamu yàlla wal absaar yi tey boroom ji fi xel innaa naka nun axlas naa tànn nanu leen bi xaalisatin ci tànneef sikra daari ñiit ñu nekk nettali bu rafet fii ci àddina sikra daari mooy ñu di leen nettali ci àddina ba maa ngi nii toog di leen nettali loolu moo tax mu wax ne ñu nekk pàttalik àddina gii waaye nag ñoom pàttalik àddina lañu waaye nag ci kaw lu rafet ndax defuñu fi lu ñaaw lu ñu leen di nettali lu rafet rek lañ ci def wa innahum te ñoom indana fa nun yàlla laminal mustafayni ña nga bokk ca ñu tànn ya
al axyaari ñu di ay tànneef. waskur wax fàttalikul wala tuddal ismaila ak ilyasa wa aksul kifli kullun képp ku nekk ci ñoom minal axyaari bokk nañ ca tànneef ya. boo nettalee ibrahima nettali isaaqa nettali yanquba nettali ismaila nettali ilyasa nettali tul kifli ba noppi te xam ne ñooñu ci ñama tànnoon lañu bokk nag na nga ca teg nga xamle ne lii di alxuraan haada lii nga nettali sikurun tur wu rafet la ci àdduna woo xam ne ñu ngi leen koy nettali ndax lu baax lu ñu defoon. am na nag ñu wax ne haada lii sikurun ak waar la muy alxuraan waaye haada lii zikrun ak tudd gu rafet la ak nettali gu rafet la ci àddina ñu di leen ko nettalil ñoom mag ñu baax ñooñu fi jàlloon. wa inna lil muttaqiina te dana sax ñeel képp ku ragal yàlla ni ñoom la usna maabin dellu gu rafet ëllëg ci sa boroom. kon dañ koo def ngir nettali gi ñu mën a roy ci ñoom ngir ëllëg bu ñu delloo ci yàlla am dellu gu rafet fa moom. mel ni dellu googa nag la yàlla di leeral usna maab. ñu ne ko waaw usna maab mooy lan mu ne xanaa jannaati addinin mooy ajanay saxuwaay joo xam ne mu fatta atan dañuy ubbi la ñee leen al abwaabu buntu ya kon mësee su ko ubbi dañuy ñëw ñu door koo ubbi muttakiina ñuy way suunu fii a ca biir yada'uuna fii a di ca woote di ca laaj faaki atin ci ay foytéef kasiratin yu bari wa sharabin ak i naan yoo xam ne kenn du ca mandi. waxuma kenn du ca mandi ci mar kenn du ca mandi di wax loo xamul laa wax. wa indahum te nekk na fa ñoom xaasiraatu tarfi ñuy waji damm jib gis wali seeni warum kër atraabun ñu di maas waa ajjana nee nañ fanweeri at ak ñett lañuy tollool comme yonent yàlla Isa. haasa lii maatoo aduna mooy liñ leen di waajal li yawmil isaabi ñeel bi sub regle ba. yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla lii ma nettali moom lañ leen di dig ngeen war a koo feeku bisab regle ba kon góorgóorlu leen ci jaamu yàlla. inna haasa naka lii la risqunaa moo suñu wërsëg maa la min nafaadin amut ak jeex. haasa lii nu wax ñeel na jullit ñi. wa inna li taaxiina waaye sax na nag ñeel wayi bew ya la sharra maabin ñaaw ak dellu. ñu ne ko waaw yàlla ñaaw ak dellu googu mooy lan mu ne xanaa jahannama la ñuy dellu ñoom ñu bew ña yaslaw na aadinañ ko jaaroo wa biisate bon na ñaaw na almiaadu lal ba te lal ba mooy safara. te haasaa gii mbugal nga xam ne moom lañ leen di mbugal fa àllaaxira fal yasuuxu nañu ko mos xamiimun muy ndox muy wañax wa xasaaxun ak dëtti wànjar ndax ca loola la ñuy yem déedéet. wa aaxaru ak geneen mbugal min shakli ii ci lu niroog mbugal googi danañ leen ko mbugal te bokkut ak moom. aswaajun ay xeeti mbugal yu bari la yoo xam ne mënu ma kaa nettali noonu ko yàlla waxe. haasa lii fawjun mbooloo la moo xam ne muxtaimun danañu bëtt dugg safara ànd ak yéen. la tax nag mu ne asa fawjun lii mbooloo ma moo xam ne muxtaimun day bëtt dugg ànd ak yéen ma akum ca safara ña doon woote lu bon ak ña leen toppoon ñooña la ca jublu. su boobaa nag ñu ne leen laamar aban bikum laamar aban bihim inna saalu naar. yàlla ne ñooñu kenn du leen tatagal keroog yawmal xiyaam ndax dañuy jaaroo safara. mooy seen saxuwaay. xaalu ña doon toppee te bu ëllëgee bu gaay a duggee ñu topp ca ñoom ñooy wax ne leen laa balli fi nekk kay laa marhaban bikum yéen kenn waru leen a dalal.
antum xaddamtumu lii nu dugg te yéen nu ci dugal yéen nu ko teewalal yéen nu ko teewalal ndax yéen nu woowoon ñu topp leen ci lanaa ñeel nu fa bii sa bon na kon alxaraaru saxuwaay ba waxaalu ñu wax rabbana sun boroom man xaddamaka jiite na lanaa ñeel nu haasa gii kéefër ba tax ñu dugg fii tey fasitu asaaban dexfan fi naari nanga ko yokku ak mbugal gu ñu fulande ci safara ba léegi ñu wéy fa bii sa bon na alxaraaru saxuwaay ba loolu li muy tekki mooy bu yowmal xiyaamee ba yàlla dugal gaayu safaanoog baax ya ca safara dañ leen di wax ne yéen dong du ngeen dem kuréel bi leen toppoon ànd ak yéen itam dañuy dem su boobaa nag kuréel ba jiitu nga xam ne ñoom ñooy ña nga xam ne ñoo doon woote mbon ba ñu topp leen ñoom ñooy njëkk a wax ne yéen dey amuleen dal bu baax ndegam yéen ñun ngeen nar a toppi ca biir safara ñi ne leen déedéet yéen kay yéen a amul dal bu baax yéen ñi nga xam ne yéen a ñu woo ñu wuyu leen ba tey ñu nar a ànd ak yéen tàbbi ci safara loolu mooy laa mar aban bi im inna saalu naar bal antum laa mar aban bikum antum qaddamtumu lana fa bisal qaraar ñi nga xam ne ñoo dugg ñoom ñooy wax ne ñii di ñëw de amuñu dal bu baax ndax dañuy tàbbi safara comme ñun ñu tontu leen ne li wér te wóor kay yéen ñooñu yéen a amul dal bu baax yéen ñi nga xam ne yéen nañu woo ba ñu fekk ci leen ci lii ba tey ñu dugg ci saxawaay bu bon bii léegi nag gaa yooyu nga xam ne ñooy mujj a dugg te ñoom ñoo toppe woon te ñu toppoon awuñu ci yoonu njub ñoom ñooy wax ne rabbana borom sunu man xaddamaka jiite na lanaa ñeel ñu haasa gii kéefër ba tax ñu topp ko ba duggi safara fasit u yokkal ko asaaban mbugal jafan gu fulandi fi naari ci safara ba loola jàllee nag ñaari kuréel yépp dañuy ànd tàbbi safara mooy ña doon woote mbon ak ñi leen wuy woon waaye buñ demee nag ca biir safara la ñuy wax mooy waaw nun lu nu ñeel lu nu jot nun de am na ñoo xam ne dañ leen daan limaale ci kàccoor yi di leen limaale ci ñi tekkul ñi dara nga xam ne buñ bëggoon a reetaan sax ñoom lañ daan gis di reetaan di leen reetaan ndax suñ bët yi dafa xëlam ba gisuñu leen léegi nag yàlla ne loolu dëgg la moo di wàqante waa safara mu daal di wax ni waqaaloo ñu wax ñoom ña ca safara di ña doon woote mbon ak ña leen toppoon ne maala naa lu nu ñeel maala naa lu nu dal laa naraa gisunu rijaalan noox ay góor yoo xam ne ku naa nekkoon nañu na oddu di lim leen minal ashaari ca kàccoor ya ataxas naa suxriyan nga xam ne dañ leen a jàppe woon ak reetaan fu ñu leen seen rek di reetaan te mooy sa abay ak ña toppoon yeneen am saaxat ndax dafa xëlëm an ci ñoom al absaaru gis ye ba gisuñu leen kay dañoo ñëwut foofu ñoom naka àjjana waaw inna zalika yàlla ne naka loolu nag laqun aji war la taqaasumu ahli naari moo di xuluub waa safara loolu lu war la ndax moo di xuluub waa safara xul waxal yow ne muhammad ne innama li wér ana man munsirun xuppikat la wa ma min ilaa in déet di am jeneen yàlla ilallaahu judul yàlla alwaahidu kii kenn alxaaru ki aji not te bu ngeen ko xamut mooy rabbu samawaati borom asamaan yi wal ardi ak suuf wa ma bayna uma ak li nekk ci diggante asamaan yi ak suuf al asiisu mooy aji not ji nguuram alxafaaru mooy aji jéggalaakoon xul waxal ne huwa alxuraan ji naba un xibaar la asimun bu mag antum yéen nag an uci moom muridoona da ngeen koy dëddu di ko woon ginnaaw bañ ko topp maa kaana nekkul lii ñeel ma min ilmin ci xam-xam bil mala il ala ca dind yu ko ca jamono ca dind yu koy asamaan ya is yaxtasimuuna jamono ja nga xamee ne ña nga doon werante
liñ doon werante nag ba Muhammad wax ne maa kaana lii min ilmin bil mala'il a'la moo di booba dañ doon werante di laaj jëf ju gën a bëri aw yiw ak jëf ju bëri wut aw yiw léegi nag Muhammad ne leen man kat aw ma xam-xam ca mala'ul a'la ma ngi leen ko wax nag ba ñuy werante ca loola ne in yuha ilayya man dañu may wax yu dong ila anama ana nasirul mubin waaye nag man xuppikut bu bëri laa boo xam ne dama leen di xupp jooju wax jeex mu daal di wéy ne is xaala fàttalikul ba waxee rabbuka sa boroom lil malaykati ñeel malaaka ye ne leen inni man xaalixun kuy bind laa basharan mbindeef min tiinin ci ban te moo di aadama fay saa sawaytu o ndéem yamale naa ko ba mu ne cocc wa nafaxtu fii i te ma wal ci moom min ruu i tukkee ci sama ruu fa xaa o rot leen la oo ñeel ko saaji dina di way sujjóot bu ko yàlla diglee ak fu mu la sujjóotloo yàlla nga sujjóotal waa sujjóotaloo foofa ndax maa laka allah tasjuda is amartuka ja yàlla wax moo xam leneen digalal yàlla tax sujjóot fa sajada daa di sujjóot nag almalaykatu malayka ya kulu umboole seen ajma oo na ñoom ñëpp ilaa iblisa ndara iblis istakbara rëy na wa kaana mu nekk minal kaafirina ceew weddi ya kon rëy day tax a weddi yàlla léegi nag dàggee ba dikk ci diggante iblis ak yàlla xaala yàlla ne yaa iblis yow iblis maa mana aka analu la tere an tasjuda nga sujjóot li maa xalaxtu jëm ci li nga xam ne maa ko bind yeddaye ci samay loxo yaani ilaa maa xalaxtu astakbarta ndax dangaa rëylu am kunta ndax dangaa bokk minal aalina ci wayi kowe yooyu yan la dañoo sëñ Muhammadu Dem dafa wax ne du malaaka ya yëpp la yàlla boole woon sujjóot loo leen waaye daa am ca malaaka yu yàlla sujjóot loo woon waaye dajale wutoon malaaka yëpp sujjóot loo leen kon dafa mel ni aalina moom ay malaaka yu kawe lañu yoo xam ne fa ñu nekk deesu leen fa jóge di leen sujjóot loo xaala wax ne ana man kay bokkuma ci alina waaye nag ana xayrun min uman maa ko gën lu tax xalaxtani min neer danga maa bind ci safara wa xalaxta u min tiin nga daal di koy bind ci ban foofu nag la doomu aadama jële man maay diw maay seetal diw ko jur nangam diw gën diw foofu la ko doomu aadama jële ndax ci pexem seytaane la xaala yàlla ne ko faxruj min a génnal ci ajjana fa innaka yow rajimun ku ñu dàq nga rajimun ku ñu jam nga wa inna alayka te dana war ci yow laanati yee samam rëbb ilaa yawmi diini ba bisu pay ba xaala daa di wax moom iblis rabbi borom bi fanzir nii xaare ma ilaa yawmi yub'asuuna ba bis ba ñuy dekkal xaala mu ne ko fa innaka yow minal munzariina ñi ñuy xaar nga waaye nag doo egg ba bis bu ñuy dekkal de déedéet dangaa war a dee ni ñoom ilaa yawmil waqtil ma'luum ba ca bisa waxtu wuñ xam ba te mooy wala bufta waaye bu wala bufta jotee nag iblis danga dee moom nag dafa bëggoon a triande ci biir wax ji ne ko bàyyi ma ba bis bu ñuy dekki kon mooy bu ma rey waaye ne ko yàlla ne ko déedéet dinaa la bàyyi de waaye dinaa la bàyyi ba ca waxtu bis bu ñu xam ba te mooy bisab tukkal àddina ba waaye danga dee bu ñu walee bufta nga dee xaala mu wax moom iblis ne fa bi izzatika giñ naa ci sa tedd nga la ughwiyanna danaa leen bewloo ajma'iina mboole seen waaye mooy wax ba tey de illaa ibadaka ndare sa jaam ña min ci ñoom almuxlasiina ña di ñu tànn ña nga xam ne dañoo tànn féeteeg seen borom ba seen borom féeteeg ñoom xaala sunu borom ne ko fal aqu danaa def dëgg wala aqa te dëgg aqulu dinaa ko wax dinaa def dëgg te dëgg laay wax la am la an na dinaa feesal jahannama min ka ci say sët waxu ko la am la an na bika da ko ne la am la an na min ka dinaa feesal safara ci say sët yow yi nga xam ne ñoom ñoo la topp ginnaaw yow say sëtay dem safara waxantewuma nag ak yow wa mimman tabi'aka minhum ak képp ku la topp yow iblis ci sëti aadama
Adama daf ko caa génne ne wa mi man tabi ak ku la topp min ci sëti Adama ajmaina boole seen dinaa la boole say sët yow Iblis ak bépp sëtab Adama bu la topp rokkas jaanama. foofu la wax ji di yam buñ del see daal jàng xul ma asalukum alayhi min ajrin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. yéen mbokk yi yépp ñu ngi leen di nuyu bàyyiwuñu kenn. sëñ Amsa dafa ñoo fàttali aaya yoo xam ne dafa desoon ci saar wa jiitu woon taxut ko woon a bari muy suratu Saad fa muy jeexe xam naa niiw gi mu niiw a tax seetluwuma ko ba ma ñëw tàmbali suratu Zumar waaye la desoon ci suratu Saad mooy qul ma as'alukum alayhi min ajrin wa ma ana min almutakallifin. in huwa illa dhikrun lil alamin wala ta'lamunna naba'ahu ba'da hin. aaya yooyu mooy yi nga xam ne dafa desoon ca saar wali te jotuñu koo leeral waaye ñaari maanaam aaya yooyu li muy wax mooy yàlla daf ci wax yonent bi ne ko neel alxuraan ji ma leen di indil laaju ma leen ci ak fay indiwuma alxuraan di leen ko jox di leen woo ci ngëm ngir ngeen di ma fay te itam alxuraan ji duma koo xam ne dama ko toggoo sama bopp maanaam du loo xam ne man maa koy ji ma defal sama bopp waaye lu ñu wàcce la ci man déet moom alxuraan lu dul mu di ak waare ñeel mbindeef yépp te jóge ci borom bi jaar ci man. xibaar boobu nga xam ne moom la alxuraan di xibaar nag muy bis penc da ngeen ko gis loolu mooy wala taalamun na da ngeen gis naba u xibaaram ba muy wax moom alxuraan ne da ngeen dee dekki ñu àtte leen da ngeen ko gis baada hiin ginnaaw diirub jamono da ngeen gis bis penc. kon xul waxal ne maa as'alukum laajuma leen alayhi ci alxuraan ji ma leen di indil min ajrin ci ak fay. alxuraan ji ma leen di indil laajuma leen ci ak fay goo xam ne da ngeen ma koy fay. wa ma ana te déet man minal mutakallifiina ma bokk ci toggoo seen bopp ji ma toftalay wax yoo xam ne ci sama bopp la jóge ma di ko adressé sama borom maanaam du man maa fexe alquran waaye dafa wàcc ci man. in huwa déet moom alquran ji illa sikrun ndare mu di ak waar lil aalamiina ñeel mbindeef fi jóge ci seen boroom. wala taalamunna te di ngeen xam naba'uhu xibaaram bi xibaarab alxuraan bi muy wax ne si ngeen deewee di ngeen dekki taxaw ci seen kanam boroom layoo da ngeen ko xam ba'da hiinin ginnaaw diiru àddina bu ngeen eggee alaxira da ngeen ko xam. loolu mooy li nga xam ne dafa mel dañ ko jëloon te muy jekkilab suratu Saad te moo di aaya juróom-ñett fukk ak ñeent aaya juróom-ñett fukk ak juróom aaya juróom-ñett fukk ak juróom benn ci kanam tuuti ñu ñëw ci
mbindu tey bi